léegi nag ñu dem ci boole bi wala ñu maa boole di ma fenal ndax man defi bêtises yi ma fi def daa bari sama fàq geek maanaam daw bi ma daw ak vidéo yi ma fi def temps yi ci ginnaaw wax yu rëy yi ma ci doon wax ak bala ñu maa boole Ousmane Sonko may laay fal yéen gis nga influenceurs yi surtout yéen ñi ne ci Facebook bi Ousmane Sonko bu ñu laay falee ba pare Ousmane Sonko nga xam ne si nii bu ñu jàppee dañuy mata dam bala ñu faa fenal nag man fenal ñenn ba pare man de bala ñu maa fenal ma fenal kenn ba pare am na ñoo xam ne moom naa leen fenal moom Ousmane Sonko dama laa bëgg a nettali lii en attendant Ahmed Khalifa Niass jël na numéro Coumba Gawlo dégg nga ca dialogue ba Ahmed Khalifa jël na fa numéro Coumba Gawlo Aïssatou Diop Fall tamit Farba Ngom nee na da koy loolu noonu damaa xaw a woor waaye juutal la tudd juutal yaakaar naa garaaw ak ban Abdou Bara Dolly tamit nee na yéen a bokk maam maa ngi xalaataat beneen sëñ Mbacke Ndiaye tamit nee na yéen a bokk maam sëñ Mbacke Ndiaye moom noonu moom tamit nee na yéen a bokk maam yooyu tamit bëgg naa fen yooyu ñu la fi fenaloon mu leer Abdou Bara Dolly tamit nee na li la génne kaso nee na moo ko commencé yooyu tamit bëgg naa mu leer na leer maam fen yooyu noonu mu la fenaloon moom Abdou Bara Dolly xam nga fen rek lay def nee na mu bokk na ci ñi la génne kaso bi moom tamit na nga génn nga ne ko da ngay fen Maimouna Ndour tamit moo ko Cheikh Yérim def nañ fi benn émission ñu wax na yow ak Jomaay jubóotu leen boobu tamit war nga koo lijjanti fenal nan la de nee nañ yow ak Jomaay jubóotu leen boobu tamit maanaam war nga koo lijjanti quoi ñoom dan laa fenal nan la ñaar ñooñu noonu Assane Diouf ma ne Assane Diouf tamit bu la bëggee jegewaat bañal dégg nga Assane Diouf saaga ndey dong la fi defut saaga ndey lu ne yekk nañu ko fi tuumaal nañu fi fenal nañu sosal nañu saaga ndey kese la defut loolu tamit xam naa yëgu goo ko woon mën naa am ma wax la ko balaa nga yaakaar ne Assane Diouf ma fi bàyyi woon ba léegi moo fi nekk déedéet Assane dem na waaw ma ne Maimouna Ndour Faye tamit agressé nañ ko fi agressé nañ ko fi mu jiiñ ñu ko xaw ma moo ñu ko jiiñ xaw ma ñeneen ñee ñu ko jiiñ sax jiiñ nañ ñu ko de waaye après maanaam bi enquête bi génnee mujj naa leeral ne maanaam agressé nañ ko dañ ko agressé du kii du tentative de meurtre agression la waaw baaka mburu sax lañ ko jam waaw ñun nag lan ko jiiñoon ay Bamba Kassé ak ñoom ñëpp def fi manifestation waaye yàlla mujj na ko leeral boobu tam xam naa yëg kookoon ma wax la ko lijjanti ko ma ne am na tamit benn paa boo xam ne daa ngeen ànd turam laay bañ a tudd moom tamit nee na réew mi kum neex nga réew nee na réew mi léegi kum neex nga réew waaw benn paa mooy taxawaalu kooku nekk tax Dakar di taxawaalu rek moom tamit nee na réew mi léegi réew daa xew kum neex nga réew na réew moom tam waaw moom tam naa la ko wax balaa ma lay wàll réewante dégg nga moom nee na daa réew léegi kii ak Ahmed Khalifa Niass dama ko doon bañ a fàtte Ahmed Khalifa Niass moom tamit ba mu demee ci dialogue ba waxoon na Macky Sall ne ko na téye réew mi ba 2027 mars 2027 mu doog a def passation de service mars 2027 Ahmed Khalifa Niass waxoon na loolu boobu tam na nga ko lijjanti teg ko fenn li mu wax